sur lasenactu44.com. 2007 daal lañ dooroon bis bi booba léegi nag wax dëgg yàlla yokkute rek lañ ciy gis waaye mosuñu cee gis wàññi ko ndax dañoo wax ni yoonu Serigne Touba am na tànk kanam memul tànk ginnaaw nu maanaam dellu wax ni yoonu Serigne Touba bi bëri ko dax la kenn ku ne na nga ci sóoboo rek ni ngay nii ne wax dëgg yàlla bis bi moom yaatu na lool ñun nag dañoo bëgg lu dul Serigne Bamba ak Cheikh Ibra Fall rek dañu gëm moom la ñu wóol te moom la ñu yaakaar bëgguñu kenn ku dul moom bis bi nag yàlla jël ko jagleel ñu ko muy ñaar fukki fan weeru koor maanaam bis bi nga xamante ne Serigne Touba gisoon ak Cheikh Ibra moo waral lii maanaam murit bu jariñu ci bis bi murit bu jariñu rek bis bi tax nga jariñu muy yoonu Serigne Touba bis bi Serigne Touba gisee Cheikh Ibra moom la ñuy màggal fii ci Kër Moussa waaw mbooloo mi nag macha allah bari nanu lool maanaam nag wax ji bu gënoon mu gën a gudd lii lool nag waaye sëriñ bi dafa woote ni mu ngi toll 50 pour egsi kon maanaam wax ji ba ñu ko gën a mën a béral sëriñ bi ñëw ñu gën a yaatal sant nañ ñëpp nag gërëm nañ ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf. kon mbokk yi mu ngi noonu bis baa ngi noonu kon ñu dem gàttandu sëñ bi te ñëwaat incha allah rabbi. bismillahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim khayril maghdubi alayhim waladdallin amin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar di ci jiital kilifa gi tàbbi si léegi ñi ko wax Seydina Aliou ñu ngi murid Saadix moom sëñ Cheikh Ndigal Sène moom Cheikh Ismaïla Diouf moom Xaadimu Rasuul ak sëñ bi ñu ngi lay siyaar baax a baax di teg sa seex yu baax yi nga àndal ci njiitul sëñ Lamine Ndiaye bàyyi ko Pout ak sëñ Moussa Ndour alxuraan sëñ Omar Samb ñoom it ñu ngi fi ak sëñ Matar Faye moom bàyyi ko ba jaane ak sunu yaay ji nga xam moo ànd ak sëriñ bi moom mu ngi teew ci bis bi bis bi nag maanaam bis bu am solo la ñu yàgg ko def ñu ngi ko tàmbali 2007 ba léegi ñu ngi tàmbali bis bi maanaam demalu woon nii nag biñ ko jëkkee def ku ñuy wax Bousra Samb moo ko waxtaan ñaari at ba ca ñetteel ba laa dugg ci loxoy sëriñ bi booba léegi nag Seydina Aliou ñu ngi mooy jógee Belki ñëw di ko fi def ñu ngi koy ñaanal moom ñu ngi baal ay sama yàgg fa lool te ànd ko wér solo bis bi daal mooy bis bi nga xamante ne nii si la sëriñ Touba gise woon ak Cheikh Ibrahima Fall mu ndig njébbalam ma wax ni man murid bi ci jariñu ci yoonu sëriñ Touba bis bi tax kon bis bi maanaam du bisub Baye Fall yi bisul murit yëpp la kon nag bis bi ñu ngi ci woo ñëpp képp koo xam ne daal yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ñu ngi lay woo ci bis bi bàyyiwuñu kenn xaadir Tiijaan Laayeen Ñaseen ñëpp ñu ngi ci woo ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bismillah alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan ci seen acte 44 ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziare di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa gi nga xamante ne moo toog toogaayam bii nga xamante ne moom la toog boo ko gisee rek saxal day delluwaat ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te mu ànd ko wér ba li mu yéenee liggéeyal lislaam yàlla suñu borom mottali ko jëmm ji nga xam ne nag moom moo toog mooy Seydina Aliou Gningue murid saadix kéemtaanu sëriñ Cheikh Ndigal Sène doon kenn ci njabootu sëriñ Cheikh Ndigal yor mission bu lislaam di ko doxal ba yàlla dogal tey jii doon ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru koor ci atum 1445 mu ñëw Kër Moussa fekk fi sëñ Baye Fall Mbeng mii nga xam ni ab seexam la
mu seexal ko ci loxoom def ci moom ngërëmu yàlla suñu borom mu ànd ko góor yàlla yi nga xam ne ñoom la ko àndal mooy ko mel ni sëñ Ndigal mi nga xam ni diggante kër yaa xam ak mbengeen fa la ne waaye ko mel ni ñoom sëñ Diop waaye ko mel ni ñoom Pape Seen ak ñoom xawsu ñoom ñëpp ba ci ñoom yaa xam ñëpp mu ànd kook ñoom mu doon bis bu màgg boo xamante ne nii bisub lislaam la ndamal lislaam la waaye jëmm ji nga xamante ne moom moo ci teew daa bokk ci jëmm yi nga xamante ne nii fépp fu ñu teew rek foofu yokkute moo fay am kon sëñ Baye Fall ñu ngi lay ndokkeel ci bis bi di dalal jëmmi Seydina Ali Ñing mii nga xamante ne moom moo fi teew di ñaan yàlla suñu borom mu yàggal ko fi lool te yàlla yokk ko ak wér wax nga dëgg bis bi moom ca njaal benn nga ba tey ñun ñoo ko ànd ba ñu koy door it melul woon nii yow mi nga xam ne yow yaa nekkoon ci bopp bi meloo woon nii njaboot gi topp sa ginnaaw meluñu woon nii gannaaw ba ci sëriñ bi tàbbalee loxoom ci la bis bi mel nii ci nga mel nii njaboot gi yëpp ci lañ mel nii kon moom ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ñaanal ko it mu wér maanaam soppi gi nga xamante ne moom la soppi bis bi soppi waale ko nit ñi daa dem ba soppi sax barab yi sax dañoo soppeeku kon sëriñ bi la sëriñ Tuubaa waxoon ne wallahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri za naf'in bila dararin loolu rek moom moo ci ne moom daa doon borom njëriñ loo xamante ne nii àndul ak lor te njëriñ lu àndul ak lor fu ko nit ñi dégg danañ fa dem sëriñ bi amul jot boo demee tey Daaru Salaam Belki ga mu bàyyee ko daara ja la fa nekk ci ay donga yu ndaw di jàng alxuraan mat nañ téeméer sëñ bi moo jël engagement di leen fayal ab jàngalekat di leen dundal du ñu yelwaane du ñu dem fenn bokkul ak donga yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk di tarbiya façon nit ku nekk mu nga fa koo xam ne dem na ba ay waajuram jaaxle ci moom ay mbokkam gedd ko bu ci sëriñ bi jotee dana ko defaraat ba mu jag mu delloo siwaat ko ci société bi delloowaat ko ay mbokkam ñàkk jotam it rëy na lool waaye ci weeru koor lay gën a rëy ndax dafa am bis boo xamante ne moom it mu ngi koy waajal te bis boobu sëriñam di sëñ Cheikh Ndigal Sène moom moo ko may sëñ Cheikh Ndigal moom moo ko wax ni li may def mooy weeru koor bu jotee damay toog ñu di ma indil ndogu waaye ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru koor bu jotatee dinaa tëj sama daara ñëw Daaru Salaam Belki fekk sele fa jël si sa ndogu yan nag yow ba ngoon jot nga jébal ma sa ndogu ma faj sa aajo faj aajo yi jaam ñi nga xam ñoom ñooy ñëw ba déwén kon xam nga ni kuy waajal bis bu toll noonu maanaam amoo jot ko génn waaye bëgg dimbali taalibe rek maanaam moom moo tax maanaam sëriñ bi génn kon ñu ngi ñaan sëñ Baye Fall bis bi nga yàgg koo woote ñu yàgg koo teewe comme ni nga ko waxee rek sëñ Mouhamad Lamine Ndiaye te Pout di suñu jëwriñ ñu ngi koy nuyu baax di ko ziare waaye di ziare baax sëriñ Omar Samb maanaam di doon seexu sëriñ bi bàyyeekoo Thiès waaye di ziare baax sëriñ Matar Faye moom it doon seexu sëriñ bi sëriñ Cheikh Ngom moom it bàyyeekoo ba Pout doon seex ci sëriñ bi tamit mu ngi fi soxna Assawaalo mi nga xam ne dëkkandoob sëriñ bi la maanaam mu ngi fi kon ñu ngi ziare bokk Kër Moussa yëpp di ñaan ci barke Seydina Ali ñu ngi seen télé bi fu ngeen bëgg mu àgg fa rek mu àgg fa yàlla na bokk ci télé yi nga xam ni ñoo ëpp njëriñ ci réew mi maanaam di jëriñ jullit ñi ci barke jëmm ji nga xamante ne moom moo toog bu ko defee dañuy jébbal sëriñ bi kàddu gi rek bu ko defee mu mottali ko incha allahu rabbi auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyiduna muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kon ñu ma si wax asalaam ñu ngi leen di nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nuyu islam di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wër di siyaare xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall muy Sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall di wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa jaroo lakk maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Muridiin gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci sang-sang yi Seyduna Muhammad ñu ngi jaajëfal Sëñ Tuubaa di sant maam Cheikh Ibrahima Fall ndax bésu tey bi dafa doon bés bu rëy ci diine islaam waaye doon bés bu rëy ci yoonu murit muy bés bi nga xam ne xaadimul Moustapha Cheikh Ahmadou Bamba ci sag gise woon ak jàmbaar ju mag jooju di maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine ca Mbakke Kajoor yàlla atte ñu ciy ndokkeel Sëñ Baye Fall bu baax moom mi nga xam ne taxawal na bés bi te taxawal ko ci ndigal saa yu ñaar fukki fan
ci weeru koor jotee ñu nit danañ bàyyi ko Daaru Salaam Belki ak li jamono xat-xat ku ne xam na ne ñu ngi waajal bés bu mag muy bés bi nga xam ne ci la ñuy jox ndogu Serigne Cheikh Ndigal Sène di ko ci ganale ci ñaar fukki fan yi ak ñeent la daanaka bés boobu tey ñetti fan rek moo ci des tey boo demee daara ja gan ñi tàmbali nañoo wàcc da ngay jàpp ne bés bi tey la waaye fonk gi ñu fonk bés bi ak jox gu ñu ko jox gëdd ak fonk gi ñu fonk Serigne Baye Fall ak dongo yi ak bañ a tas yaakaar yi jaam ñi dana tax at bu nekk danañu fippu rek ñëw bokk ko ak yéen di bés bu màgg boo xam ne daal bu ma yeboo ne la sax ñun yoonu murit buñ ko jàppoon indépendant yi dana yell ci ñun ndax gis ak sëñ Tuubaa Cheikh Ibra ci la aajo yëpp fajoo ci la jàmm amee ci la ñu amee texe àdduna ak texe àllaaxira moo tax bés bi moom alhamdulilah rabbil alamin am na sax daara joo xam ne sanc nañ ko tey muy daara sëñ Moustapha Ndour ca Pout Mbacke Kajoor la ñu tuddee daara jooju Touba Mbacke Kajoor lañ ko tuddee ndax la ko waral mooy tey ci suba si ci yoor-yoor gi la ñu sanc daara ji kërugul islaam googu ñu far jël tur wi dippee ko maanaam bés boobu rek barkeeloo ko ci bés bi. di sant sëñ Baye Fall bu baax ci taxawaayam di sant Baye Fall yi ak Yaay Fall yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi ci seen njàmbaar comme ni ko sëñ Moussa waxee ànd naag sëriñ Matar Faye di kilifa ci yoon wi sëriñ Omar Samb bu Thiès di kilifa gu mag ci yoon wi sëriñ Modou Lamine Ndiaye moom la ñu waroon njëkk a tudd sax ndax mooy sa jëwriñ ci liggéey bi yaag sëñ Moustapha ak sëñ Ousmane Dem wax dëgg yàlla sëñ Moustapha comme ni mu ko waxee démb rek noonu la demee mu doon jëmm ju yaatu joo xam ne wax dëgg yàlla sant naa ko ci yéen ndax neew na nit nga jëwriñu ko ba mu am cër gu toll nii ci islaam te kenn mësu leen a dégg ba mu ber yoonu boppam ànd ak ay taalibeem am ay laxasaay am lépp loo xam ne am nga ko maanaam te mësuñ leen a dégg benn bés loolu daal bu may bon sëñ Lamine rek laa ko mës a gisee waaw ndax ànd ak nit sëriñ bi defar ko boole la ak moom ngeen ànd di dem loolu jafe na jafewut waaye ànd ak nit sëriñ bi defar ko ba nga yëg ne kii de dafa war a am yoonu boppam sëriñ bi xalal ko aw yoon te mosoo caa ñaxtu benn bés benn ngont wala benn suba maanaam loolu wax dëgg yàlla ci sëñ Lamine laa njëkk a gis mu def ko ci yoon wi moo tax moom dëgg-dëgg nit la kuñ war a delloo njukkal nag waaw ndax lii moom yàlla dogaloon na ko ci azal ba noppi bu ko bañoon sax mënta tee mu am ndax suñu borom dogal na ko waaye mënoon nañ ko cee xam nag ñu xam ne lii xew daal neexul sëñ Lamine dafa cee amul pexe mënoon na koo dal waaye wallahi azim du guddi du bëccëg boo xam ne mos naa wane lu tax ñu xam ne loolu dal na ko moo tax yaakaar naa ne bés bi neex na ci ñëpp waaye moom kenn ëppale wu ko ci waaw kenn ëppale wu ko ci ndax it bu fekkoon ne suñu borom dafa dogal ma teg ko fi ngeen ànd ak moom te dara sotti wut wala ngeen ànd ak moom yàqu ma yàqu ko yàqaale leen bu boobaa it nag fu mu jaar dinañ ne kii de li ñu dal suñu mbokk yëpp moo ñu ko teg ndax moo gis ku xen xamut fa mu jëm mu ñoddi suñu mbokk yi yóbbu leen fa ba suñu mbokk yi yàqoo nañ fa comme bu ngeen yàqu woon dana ci doon dara kon bu ngeen defaroo it faw mu doon ci dara waaw wax dëgg yàlla suñu Lamine sant nañ la bu baax gërëm nañ la ci melokaan googu ak jikko jooju ñu ngi koy màggalaale itam sang bu tedd bi Serigne Cheikh Ndigal Sène Cheikh al Mourabbi nga xam ne jëmm la joo xam ne képp ku ko ne jàkk rek sa xel du dem ci kenn lu ma maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine kon jëmm jooja it ñu dañoo ñëwaale ci ndigalam di màggalal suñu bopp waaye di ko màggalal xaritam ba Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine ndax damay dégg sëriñam sëñ Isma di ko wax ne sa waaja Cheikh Ibra waaw sa waaja Cheikh Ibra Fall sa waaja Cheikh Ibra Fall kon ñu ngi koy màggalaaleel waayam ja maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine ndax jëmm la joo xam ne day képp ku Cheikh Ibra yoral bor ci jamono boo dajeek moom mën na laa fay waaw loolu moom leer na nañ ndax mos nañoo toog mu def nii loxom bu sell ba ne sama loxo bii de bu doon ndawal la képp ku ko lekk ba rek boo waatee ne lekkoo Cheikh Ibra Fall da nga dem safara kon kooka yaakaar naa diggante ma Cheikh Ibra Fall moom yàlla rek a xam la ne ca biir kon nag bu ma yebalee ma ñëw taxawul sa bés bi sa xel war naa dal te xam ne bés bi moom incha allah ci kaw ci kanam rek lépp lu Sëñ Tuubaa di séddale ci bés bi moom bu soobee yàlla fii barab bii ñu ne ak taalibe yi aju ci ñun kenn du leen ci ëppale
kon nag ñu ngi ñaan yàlla ñu teewee ko ay at yu bare mu namm suñu pas-pas ci Cheikh Ibra ak jaayante ndax maam Cheikh Ibra Fall moom inakal kamal boo ne inakal kamal rek jeexal nga ko waaw Cheikh Ibra moom mooy digg wi daanaan wax ne doom bu leen ma jéggi bu ngeen ma jéggee rek genn tool bi Sëriñ Tuubaa tool bi waaye man Ibra Fall may digg wi mel ni moom rek waaye raw Cheikh Ibra Fall moom faat na waaw faat na waaw ndax kooku suñ borom moo ko programmé koo xam ne daa wax ak yàlla door a wuy si Sëñ Tuubaa kooku kenn xamul lu mu doon waaw te Cheikh Ibra daa wax ak yàlla ba noppi yàlla ko tegtal Sëñ Tuubaa waaw kon kooka du ñuy wax waxi daa yegg ci yàlla moom daa jóge ca yàlla wut si Sëñ Tuubaa noonu la mbiram demee ndax sëñ Moussa Ka kat moo ko leeral yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom kon kay ba mu ko naan Bamba moo la moom kay xamagul Bamba te it daf na yàlla mi ko moom moo ko ne kon wax na ak yàlla sëñ Moussa Ka ko wax de yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom kon yàlla moo ko tegtal moom yàlla la waxtaanal yàlla tegtal ko Sëriñ Tuubaa kon Cheikh Rafal yeggul ci yàlla daa bàyyi koo fa yàlla di delluwaat fa yàlla waaw di delluwaat fa yàlla moo tax mu ne ay na muridullaahi ana ñi na ma jëm ca yàlla moom daa bàyyi koo ca yàlla ñëw ci Sëñ Tuubaa war a delluwaat ci yàlla waaw kon jooju jëmm moom jëmm la joo xam ne la Sëñ Cheikh Ndigal Sène suñu sang ba waxoon rek nee na lu waay bari xam-xam boo dingatee Cheikh Rafal soxlaatuma sa xam-xam loolu rek moo ci ne gàtt xam-xam dëgg-dëgg mooy umpale Cheikh Ibra waaw ndax Cheikh Ibra julleek koor ak ya ca aju yëpp li war jaam ñi da koo warul ndax daa bokkul ci jaam ñi waaw moom daa wone si ki war a dimbale jaam ñi kon kooku bokkul ci jaam ñi waaw ki nga xam ne moo ñëw ngir xetli si jaam ñi kooku ëpp na jaam ñi bokkul ci jaam ñi moo tax li war jaam ñi waru ko bu ñuy wax ay julleek koor ak ya ca aju loolu ku ne ci boppam ba pare nekkal yàlla lay war waaye koo xam ne sa lépp yàlla la loolu waru la Cheikh Ibra daa wax fu boppam li ñuy wax fu moom la def boppam waaw moom daa joxe boppam fii sabilillaahi amul lu muy séddoog borom bi subhaanahu wa taala waaw séddoowut ak moom koor séddoowut ak moom julli séddoowut ak moom azaka ndax yooyu yëpp moom dafa jóge ci yàlla xetli si jaam moom ci gouvernement bi la bokk loolu ñëpp nañ ko xam ustaas yi nga xam ne dañ fee ne di log-logal naan ku dul julli ku dul woor ak waaw ñun nit simple bu julliwul woorul dara dana ko ca fekk waa Cheikh Ibra daa nekkul nit simple waaw dafa nekkul nit simple dafa bokk ci xetlikaay yi nga xam ne suñu borom da ko programmé ñeneen ñi nga xam ne mënuñoo jàng mënuñoo weesu nañu am njàng ñen ñi doonoon ay bandi ñen ñi war a doon ay agresseur buñ duggee ci xuru Cheikh Ibra Fall loolu da leen di paralyser dootuñ doon ay agresseur seeni cour la ñuy yorati rek di dóor seen bopp ki yor kuuram di dóor boppam nag tooñul kenn waaw te kuuram googu muy dóor boppam bu doontoon Cheikh Ibra jaasi lay doon ci moom mu di ko dóor moroomam kon Cheikh Ibra moo defar réew mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.